أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم العارف الرباني والغوث الصمداني سيدي وشيخي أبي العباس أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmad Tidiane Ndao dellu si na fas yéene ànd ak yéen ci seen xilaasu dahab fi siirati xayril arab. ñu ngi àndoon ak yéen tabarakallahu ci buntu bi nga xam ne mooy wax ci soxna yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dencoon na leen ci buntu fukkeel beeg juróom. tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu ko waxee, tuuma yu bari topp nañu ko ci soxna yi nga xamante ni dencoon na ko. ñii di wax ne xëy na dafa xir ci jigéen, looloo tax mu bari ay soxna. fekk loolu ñi ko wax dañoo bëgg ñaawal deram rek, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne 20 at ak juróom la am sooga takk soxna. kon ku fegu la woon, toog na 20 at ak juróom, xamul li ñuy tuddee jigéen. te néew na ci xale yi ñu nga xam ne muñ googu dana leen dal. ñaare am na ci ñoo xam ne balaa ñoo majeur sax daañu am jaar-jaar, waaye moom mu fegu ba am 20 at ak juróom, yàlla soo ko may soxna. ki mu ko may itam di mag. ñii ne 40 at la amoon bi mu koy takk, muy suñu yaay Khadija. ñii ne déedéet 40 at ak juróom-ñett. ala kulli xaal li gën a wér mooy 40 at ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc. yonent bi nekk naag soxna soosu nga xam ne mage na ko 10 at ak juróom, te suñu yaay Khadija moomu fekkoon na mu am borom kër, am ca 2 doom bu góor ak bu jigéen. yàlla dogal kooku dëddu gaañu, mu tenj ko ci misaal. ba mu ca jógee mu amaat beneen jëkkër, am ca 2 doom bu góor ak bu jigéen. yàlla dogal kooku génn àdduna. kon daanaka soxna si avant muy ñëw ci yonent bi am na 2 doom yu góor ak 2 doom yu jigéen ci yeneeni sëy. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ko denc. yonent bi mook suñu yaay Khadija ba am 40 at takkul beneen jigéen ci kawam, ñoom ñaar rekk. tabarakallahu kon daanaka ak ndawam, jeunesse am yépp passé na ko ci jigéen jooju nga xam ne mage na ko 10 at ak juróom. moom la njabootal ndax moo jur doomam yépp ba mu des Ibrahim. suñu yaay Khadija bi mu génnee àdduna fekk yonent bi am na 50 ans, am na 40 at. tabarakallahu mu toog 2 at yoo xam ne daanaka amul soxna. bi mu amee 52 ans ci leen ko may sayyidatuna Aïcha, mu di xaleel. tabarakallahu mënut a jël ay, ñu mayaat ko suñu yaay Sawdatu. am na ñu ne
biñ ko koy may moom sawdatu boobu sawda am na 80 ans maanaam juróom-ñett fukki at. am na sax ñu wax ne juróom-ñett fukki at ak ñett, waaye li gën a wér daal am na juróom-ñett fukki at. 80 ans la amoon. wante la mu jublu woon ci takk soxna su mag su nga xam ne mag na ko lool, nga xam ne moo mag sax Xadija, tabarakallahu, du dara lu dul pour mu man koo yaral njaboot gu jigéen googu nga xam ne tabarakallahu ay xale lañu, mag moo leen mën a gérer. loolu taxoon mu jël suñu yaay sawdatu. kon ba léegi nga gis ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ko doon jiiñ ci ne jabar yu bari xëy na ak mbëgg jigéen la, ay noonam ñoo sànni tuuma boobu, wante daanaka sëy yi nga gis mu takk ko yépp li asbaabin sharciyatin wa siyaasiyatin wa ijtimaaciyatin wa insaniya. sëy la yu tege ci sharia, tege ci politique bu rafet ngir mën a woon nit ñi ci lislaam, mu laal wàllu social, laal itam wàllu nite. kon bi mu amee 52 ans ci la denc suñu yaay Aïcha ak suñu yaay Sawda. kon mën nañu wax ne bi nga xamante ni tabarakallahu am na 52 ans ba muy am 60 ans, diggante boobu takk na fi nag jabar yu xaw a takku tuuti yoo xam ne daanaka daf leen nef, wante li asbaabin sharciyatin wa siyaasiyatin wa ijtimaaciyatin wa insaniya. bi mu amee 60 ans di juróom benn fukki at nag, yàlla daal di koy bloqué ne ko nag sañatoo takk beneen soxna ci kaw soxna yi nga xamante ni tabarakallahu am nga ko ba noppi. sañoo cee wàññi kenn, sañoo itam teg keneen ci seen kaw. moom la ko wax ci suratul ahzab, laa yaxillu laka nisaau min baadu wala an tabaddala bihinna min azwaajin walaw acjabaka xusnuhunna illa ma malakat yaminuka wa kaana allahu ala kulli cheyin raqiba. daganatul benn jigéen gannaaw tey jile, daganatul soxna yi nga am ngay jël yeneeni soxna di ca teg, wala sax ngay am ñoo cay rocci du dugal ñeneen, xanaa jaam yi nga xamante ni rek tabarakallahu am nga ko, waaye ay gor kay jeex na, li nga ci jot a am jeex na, bu ca dara tegooti. kon gannaaw ba nga xamante ni am na moom yonent bi juróom benn fukki at muy 60 ans ci la aaya boobu wàcc, tegaatu ca beneen soxna ba tabarakallahu na mu génnee àdduna. kon tabarakallahu jëmm ju tedd ji ku bëgg a taxal deram, danga nekk ku bon rek, ku ñaaw xalaat, koo xam ne yàlla moo kaste sa xol, wante soxnaam yépp ci yoon la leen takke leen ci yërmande, waaye takkul kenn ngir bànneexu bakkanam. moo tax gannaaw ba nga xamante ni wax nañ leen soxna si nga xam ne takkoon na ko mu di sayyidatuna ummu salama, soxna sam ca tegaat moo di barratu bintu jahsh. tabarakallahu, barratu bintu jahsh mu di zeynabu bintu jahsh. soxna si moom itam coow lu bari am na ci, ndax mën nañu wax ne ñi gën a yàq deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tegi tuuma ci soxnaam si la ko dale.
moom la Cheikh Sidi Hadji Malick si wax ne tuuma day alalu gor la, nee na ab jaam moomu ko, koo dégg ñu tuumaal ko rek gor la gu set wicc. mu ne waaye li ko jaaxal ci jamono léegi gor ñi nangu ñemeetuñu tuuma, te tuuma moom alalu gor la, tabarakallahu ab jaam moomu ko. mu ne itam nattu alalu jullit la, yéeféer moomu ko. waaye li ko jaaxal moom Cheikh Sidi Hadji Malick si mooy léegi jullit ñi dañoo ragal nattu, ñemewuñu ko, te ab jullit dafa war a ñeme nattu. moo tax sëriñ bi ne wa barratun bintu jahshin zaynaban du'iyat lada nabiyi imaami al asxiya al hudami min bacdi ma qad qada zaydun biha wataran ixtaadaha suurat al ahzaabi faltazimi. nee na wa barratun soxna si ñuy wax barra bintu jahshin nga xam ne doom la ci jahsh, dégg nga du'iyat wooyeef na soxna soosu zaynaban zaynab, waaye barratu moo doon turu cosaanam, waaye léegi zaynabu leen koy wooye. la den nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daf ko fekkoon mu tuddu barra, mu soppi turi tuddee ko zaynab. ñu ne lu tax? ñu ne ndax albarratu mooy ak mbaax. nee na itam bu ñu laajee ne ana yonent bi ayna muhammad, ñu ne muhammad kat xaraja min barra, maanaam jóge na léegi ci soxnaam soo su ñuy wax barra, kon dafa mel ni dafa jóge ci mbaax, te ku mel ni yonent bi du jóge ci mbaax, ndax albarratu moo dig mbaax. mu ni jóge na ci mbaax daal, nee na loolu xel nanguwu ko, waaw xel mu sell nanguwu ko. kon nag barra boobu dafay xaw a ëpp, tabaarakallaahu. comme soxna si daal barra la tudd, nanu ko wooye zeynab. moo tax mu ne wa barratun bintu jahshin zeynaban du'iyat lada nabiyi. kon nag du'iyat lada nabiyi zeynaban, du'iyat wooyeef na soxna soosu lada nabiyi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam imaamil asxiya, ki nga xam ne mooy njiitu ñi tabe. ñi tabe ñëpp mooy seen njiit, raw leen lool te mënuñu ko caa dab ci tabe, ci joxe. alhudumi ka di aji nalli ci joxe, ka di aji talli ci joxe. waaw mooy al munfiqu li maalihi, mooy alhudum, ka di aji tabe ci bu dee joxe, nga xam ne bu lay may du la may lu tuuti. nee na du'iyat wooyeef na soxna soosu zeynaban zeynab lada nabi fas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam imaamil asxiyaa, ka nga xam ne mooy njiitu ña texe, njiitu ñay tabe, njiitu way tabe ya, alhudumi ña di way talli ci buñ dee joxe, ña di way tabe ci buñ dee joxe. kañ la ko takk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? mu ne ixtaazaha, nee na takk na soxna soosu di barra, te mooy Zeynabu bintu Jahsh, min baadi ma qad qada, gannaaw ba nga xamante ni dégg nga noppi na, dégg nga zeydun zeyd biyaa ci soxna soosu di Zeynab wataran ci aajo, bam ca fajee aajoom ba noppi, bi maanaa la leen yàlla mayoon ci fan ya ñu waroon a sëy, ba fan ya jeexee ba pase am, nee na ca la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc. kon bu la neexee nga ne min baadi ma qad qada, gannaaw ba nga xamante ni faj na, dégg nga zeydun bihaa ca soxna sa wataran aajo, nga xam ni léegi aajo ja jeex na, léegi sëy ba tas na. ixtaazaha ca la ko laq moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sëy, takk ko mu di soxnaam, yàlla may ko ko. mu ne nag boo ci bëggee lu xam lu leer, faltazimi, na nga taqoo al ahzaab, nee nga suurat al ahzaab. waaw faltazimi, na nga taqoo suurat al ahzaabi, nee na saar wi di suurat al ahzaab. soo fa demee borom bi subhanahu wa taala dana la leeralal tabarakallahu histoire bii di histoire Zayd ak Zayd ibnu Haarisa ak soxna su tedd si di Zeynab bintu Jahsh. ndax bi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala
bëgg naa dàq lii nga xamante ni aada la ci arab yi te mooy adopté maanaam jël koo xam ne bokkul ci sa askan nga dugal ko ci sa askan te du sa deret. arab yi dañ ko daan def adopté nit ki tabarakallahu amaana ab tubaab la nga dugal ko ci sa biir askan, amaana ab séeréer la nga dugal ko ci biir sa askan, wala sax def di tukulóor ni yow nga dugal ko ci sa biir askan, wala def di saalum ni yow nga dugal ko ci sa biir askan. ala kulli xaal juruloo ko, du sa doom ak nu mën a demee, moo xam bokku leen xeet, moo xam bokku leen ni dëkk, moo xam sax bokku leen ni couleur ndax kii dafa ñuul kii weex, moo xam sax yéen a bokk même famille bi, waaye juruloo ko, bu mu ci mënti doon rek. soo ko adopté l'islam nanguwu ko benn yoon. nangu nanu nag nga adopté nit ki ci wàllu dimbali ko. baayam dee na, yaayam dee na, askanam kenn nekku fi, wala mu ngi ci situation yu critique, nga jël ko doomoo boo xam ne doomoo dimbali ko la. wante nag bul jël sa sant jox ko, bu ko reconnaître comme doom jur nga xamante ni bu ëllëgee day dugg ci sam ndono. loolu l'islam da koy bañ. waaw mën nga ko jël daal dugal ko ci sa biir njaboot di ko dundal, waaye na nga xamal nit ñi ne juruloo ko. loo koy may itam na nga ko may ca ba ngay dund. boo xasee dee amatul dara ci sa alal, ndax doo ko donn, du la donn. loolu nag arab yi dañ ko gëmoon ba nga xamante ni donnante da ca daan am. waaw boo xasee adopté nit ki rek doom lay doon, day am cër ni sa doomi bopp yi di amee cër. yàlla nag ne loolu injustice la, baaxul. léegi nag pour mu dindi ko ci société arab yi fokk mu jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi nag amoon xale boo xam ne daf ko doomoo mu di Zeyd ibnu Xaaritha. tabarakallahu bi mu demee ba toll ci takk soxna mu may ko doomu bàjjanam di Barratu mii di Zeynabu bintu Jahsh. ndax Zeynabu bintu Jahsh Umayma moo ko jur, mooy yaayam. Umayma Abdul Muttalib moo ko jur. kon Umayma ak Abdullahi ñoo bokk benn baay mu di Abdul Muttalib. moo tax Zeynabu bintu Jahsh ku jege yonent bi la ci mbokk, ndax yaayam ak baayu yonent bi Abdullah ay doomi baay leen ñoo bokk. loolu tax mu nekk tabarakallahu doomu bàjjanam. tabarakallahu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag ci Zeynabu bint Jahsh di ko labat si, dafa foogoon ne moom Zeynab yonent bi daf ko bëgg ngir boppam. ndeke boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko bëggal doomam ji mu adopté. tabarakallahu te ba mu koy adopté boobu l'islam ñëwagul, boobu yónnee guñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xale bi ku teel a dugg ci loxo yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. ndeysaan Xadija, sayyidatuna Xadija moo ko mayoon ne ko kilifa day am surga bu koy jàppale. waaw mu jënd xale bi nag may ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goreel ko ba pare doomoo ko, yërëm ko lool nag, ne ko yaay sama tawu kër. bi mu waree am soxna nag mu dem ci famille boppam, jëlal ko fa benn Qurashiya boo xam ne doomu bàjjanam la, jege ko lool ci mbokk. tabarakallahu bi yonent bi waxtaan ak soxna si ne ko comme dama foogoon ne yow yaa may bëgg, kii nga ma bëgg a may du sama nawle, ndax kii ab jaam la, donte goreel nga ko, ab jaam la. man nag Qurayshia piir la, wax dëgg yàlla kii daal du sama nawle, du ma sëy ak moom. borom bi subhanahu wa taala daal di yónni Jibril. Sidina Jibril ne jëpp ne yonent bi wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim.
wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Seydina Jibril ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa borom nee na nga wax julit ñi ne yellul ci ku gëm yàlla te di góor wala nga gëm yàlla te di jigéen bu yàlla nammee dara ba dogal ko yoonal ko ñoom ñu cay am leneen lu ñu cay dindi wala luñ cay wax. yàlla boo xasee ni lii laa bëgg waaw rek, waaw lii neexuma bàyyi rek, def leen lii jëfe rek. te képp koo xam ne nag yàlla digle na wala yàlla bëgg nga def lu wuuteeg la yàlla bëgg, kooku de ca dëgg-dëgg cànku na ak cànkute gu leera leer gu wér gu bir. ba aaya boobu wàccee ci la soxna si daal di nangu. kon nga xam ne kon soxna si jullit la, waaw ndax wa ma kaana li muminin kooka moo di Zayd ibnul Xaaritha, moom la yàlla jublu foofu ci ne ku gëm yàlla la. wala muminatin kañ ci jublu mooy Zeynabu bintu Jahsh mi yàlla cautionné na nangu na ak ngëm yàlla. moo tax bi aaya bi wàccee rek ñoom ñaar ñépp ñu d'accord. kële dafa bañoon ngir askanam bu kawe ne du sa yëg ab jaam. jaam bi itam xam ne fii ñu ko tànnal ëpp na ko, moom itam mu ragal am ci ay problème. yàlla ne yéen ñaar ñépp li ma bëgg mooy ngeen jébbalu ci sama atte, nangu sama ndigal. ñu d'accord. wante ba ñu demee ba sëy ba daal di taxaw, jékki-jékki rek soxna si commencé génnee ay tànki bukki. moom daal supporté wul jëkkër ji, ndax nangu na sëy bi naam, ndax yàlla digle, wante daanaka nanguwut a bokk ak jëkkër ji lal, di génne ay benke-ñenke yoo xamante ni daal moom Zayd ibnu Xaarisa ca yar baag teggin nga tabarakallahu day ñëw ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam ne ko soxna si day ba léegi supporté wu ma, moom daal nangu na wante daal daa joxe bopp ro ci làmmiñ. bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko téyel sa soxna rek te nga ragal yàlla ti muñ, xëy na yàlla mën naa nooyal xolam bis mu nangul la. yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xam nga ni loolu nga koy wax ak mbaax la rek, loolu nga koy wax ak mbaax la rek, waaye yow ci sa bopp xam nga ni sëy bii dafay tas, te bu tasee ndaw si yaa koy takk. mu nekk lu diis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na lu ko yàlla xamal, wante nag dafa mel ni dafa xaw a ragal nit ñi di wax ci deram loo xam ne dañ cay alkoo. moom ragalul nit ñi de, waaye la mu ragal ci nit ñi mooy nit ñi duñu xam lu waral lii ba wax ca lu tax ñu alko. te ba léegi am na ñuy alko ci xew-xew bii di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nangu jabaru doomam. moo tax borom bi naan ko wa is taqulu, fàttalikul yow Muhammad ba ngay wax, dégg nga lilladi, dégg nga ñeel Zayd mi nga xam ne an'ama xéewale na allahu yàlla alayhi ci moom. lu ko yàlla xéewale mooy mu ku gëm yàlla la. ngëm yàlla mooy xéewal gi gën a rëy yàlla defal ko nit. kon nag yaa ngi wax ki nga xam ne xéewale naa ko ak ngëm yàlla. wa an'amta te nga xéewale alayhi ci moom, yow loo ko xéewale mooy goreel ko ba pare bëgg ko, jàppee ko ni doom ji nga jur. nga koy wax moom Zayd naan ko amsik, jàppal, alayka waral la zawjaka sa soxna si, téye ko, wattaqillaha te nga ragal yàlla te muñ. dégg nga yàlla ne yaa ngi koy wax loolu, wante wa tuxfi, yaa ngi nëbb yow Muhammad, fii nafsika ci sa bakkan, ci sa bopp, mallaahu loo xam ne yàlla mubdihi aji nam ma feeñal loolu la. waaw li ngay nëbb te nga xam ko xam bu wér mooy sëy bi dana tas, te bu tasee ndaw si yaa koy takk. wa taxsha naasa, yaa ngi ragal nit ñi nag di wax ba alkoo ci wax ji, ndax daañu dem ci sa der wax ca la jaaduwul.
daañu dem ci sa der di la jëw di la tuumaal di la wax lu jaaduwul. wante nag wallahu yàlla axaqu moo gën a yey, moom doo nga yey an taxsheewu ci nga ragal ko. waaw yàlla daal moo gën a yey ci nga ragal ko. kon nag yow xam nga mbir mi ni muy demee. waaw li ngay def nag baax na, ndax li nga ko wax ne ko amsik alayka zawjak baax na, wante nag saa bu sëy bi tasee nag na nga waajal sa bopp nag ci assumer say responsabilité, xam ne man maa la digal nga bañ a faale nit ñi nag. waaw bul faale nit ñi lañu lay wax, ndax kat kii juruloo ko. te itam li ma bëgg mooy ginnaaw si tey kenn dootul jëlati doom joo adopté di ko yéegal ci darajay doom joo jur muy sa doomu geño, ndax loolu injustice la. mënoo jur kii ci sa deret muy sa doomu biologie nga bëgg koo yem ak koo xamante ni rek yaa ko jël yéegal ko ci sa askan, mënuñoo yem. waaw moo tax borom bi ne fa lamma qada zaydun minha wataran zawajnakaha likay laa yakuna ala almuminina xarajun fi azwaji adiyaihim ida qadaw minhunna watara. gis nga muy lu leer di lu logique di lu neex a dégg. moo tax bi yonent bi arrangé ba sonn sëy bi te réglé, tabarakallahu borom bi subhanahu wa taala yàlla ci boppam dogal sëy ba tas. moo tax mu ne fa lamma qada, ba nga xamante ni dégg nga faj na zaydun zayd wataran aajoom minha ca soxna sa di Zeynab, nga xamante ni léegi jeex na seen diggante, jeex na aajo jam ca ajoon daal dégg nga aajo ja doxoon seen diggante mooy sëy ba jeex na, ndax sëy bakkan la, fu ko yàlla yemale fa lay yem. ba nga xamante ni bakkanu sëy ba daal rot na, fase am na. zawajnaakaha ca leen la ko may. moo tax sëy bi tabarakallahu yàlla nga ko maye ca kaw asamaan. moo tax soxna si daan tiitaroo ne moom yàlla tabarakallahu moo maye tabarakallahu sëyam. waaw yàlla moo maye sëyam, ne soxna yi yéen ñëpp seeni waajur la leen maye, waaye man yàlla ma maye. moo tax yàlla ne zawajnaakaha ñoo la ko may. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko mayee rek ci la yebal Zayd ibnul Haarisa, moom mi nga xamante ni moo doon sëy ak ndaw si, ne ko soo demee nga wax ko ne ko borom bi subhanahu wa taala may na ma ko. fekk na booba soxna si te numtati jël na iddaam ba iddaam jeex, ba idda ba jeexee nag ci la yàlla yónni Seydina Jibril ne ko demal nga ne Muhammad may naa ko Zeynab doomu soxna Zeyd moomu may naa ko ko. tabarakallahu yonent bi xam na ngëm ak orma ak respect bi nga xamante ni doomam ji mu doomoo di Zayd ibnul Haarisa am na ko ci moom. kon yonent bi amul kersa ci digganteem ak Zayd, ndax xam na xam gu wér ne Zayd mi amul benn ñaaw njort ci digganteem ak yonent bi. te lii itam képp ku mu daloon, waaw, ak loo jege-jege nit ki, doonte bàyyi ba la jur la, doonte sëriñ ba la may werd la, nii mu demee nii, am na ñoo xam ne bu demee woon ak ñoom noonu dana leen jaral ñàkkante. waaw sa sëyu xarit bu tasee sax tabarakallahu boo demee takk sa jabaru xarit boo xam ne daf ko fase te fekk doyelu ca, ñàkkante mën na fa am. bu dee sa frère la ñàkkante mën na ca am. Zayd ku ne xam na ne bëgg na Zeynab, bëgg na ko lool, wante nag Zeynab moo ko bëggul. sëy bi tas na, kenn waxul ne Zayd dafa doyalul de tabarakallahu, te bu sañoon sëy ba wéy, waaye nag xam na ne tabarakallahu problème am na. mu nangu dogalu yàlla, daldi tabarakallahu génn ci sëy ba ca nu mu gën a rafete, gannaaw ba yonent bi doxee lu ne pour sëy bi jag.
bi mu nangoo dogalu yàlla ba sëy bi tas ba nga xamante ni léegi soxna si jàpp na idda ba idda bi jeex yàlla yónni Seydina Jibril ne fas na sëy bi ci kaw asamaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebalul Seydina Abu Bakar yebalul Seydina Ali yebalul Ousmane ibnu Affan yebalul Omar ibnu Alxataab xam nga kan la yebal Zeyd mii nga xam ne moo doon sëy ak ndaw si la yebal ne ko demal nga wax Zeynabu bintu Jahsh ne ko yàlla may na ma ko mu di sama soxna. moom Zeyd bi mu ñëwee ba agsi ci néegu soxna si daf ko wan gannaaw ngir kersa ak orma bëggu ko sax xool ndax booba aaya xijaab sax wàccegul waaye ci orma rek mu wan gannaaw ndaw si daal di koy wax xabaar bi ne ko sa borom nee na may na la sang bi may na la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi saxaaba yi mënuñu yem ak ñun mukk ci ngëm yàlla ak yaraki teggin ak xorma. xoolal lii bu daloon nit ordinaire léegi mu ñàkk pas-pasam. dégg nga yàlla ne lu tax ma may la ko nag yow Muhammad li kay laa yakuna ngir na bañ a nekk alal muminina xarajun. dégg nga li kay laa yakuna ngir na bañ a nekk xarajun benn jeune. dégg nga alal muminina ci way gëm ñi fi azwaaji adiyaihim ci seen doomi ci seen soxnay dégg nga doomi jiitle. sa doomi jiitle soxnaam dagan na la bu fekkee fase na ko. waaw xam nga ki nga mënta takk mooy doom ji nga jur kooku bu fasee mënoo takk waaye doom boo xam ne da nga ko adopté kooku bu fasee mën ngaa takk. waaw moo tax yàlla ne li kay laa yakuna ala almuminina xarajun fi azwaaji adiyaihim kañ ida qadaw minhunna watara bu fekkente ne yàlla dogal na ñu noppi ca ba nga xamante ni taqalikoo am na. wa kaana amrullahi mafula yàlla nag lépp loo xamante ni rek bëgg na koo amal daf koy daal di amal. kon nag mu ngoog moo tax maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama annabiyin. waaw wa kaana allahu bi kulli cheyin alima. mu ngoog tabarakallahu. kon Zeynabu bintu Jahsh Cheikh Sidi Haaji Malik si nee na barratu la tuddoon. nee na itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi ko denc ci gannaaw jigéen ji di ummu salama moom la wax ne wa barratun bintu Jahsin Zeynaban du'iyat lada nabiyi imaami al asxi al hudumi min baadi ma qad qada zaydun biha wataran ixtaazaha. mu ne nag suurat al ahzaabi faltazimi loolu tax ñu duggoon ci saar wi doon ko firi. nee na hilaala di qaadatin fi aami arbaatin ala saxiixi laha bajlun min al umami. kañ la ko takk ci ban weer ak ci ban at. mu ne hilaala di qaadatin nee na ci njëlbeenu weeru diggi fi aami arbaatin ci atum ñeenteel ma ca gàddaay ga ala saxiixi ci li gën a wér ca la ko denc. maanaam sëy bi ca la amee ci weeru zil qaada ci atum ñeenteel ma ca gàddaay ga. lahaa boobu soxna si am na bajlun dégg nga fanweeri at ak juróom. dégg nga fanweeri at boog minal umami ci at ci jamono. lahaa amoon na soxna si bajlun 35 ans fanweeri at ak juróom fanweer ak juróom minal umami ci at wala ci jamono. soxna si yonent bi mu ngi ko denc ci 35 ans ci la ko denc. wa fi madinati daari lxaqi qad halakat bi aami 20 inna al umra fi jiyami. Cheikh Sidi Haaji Malik si nee na danaa la wax fan la soxna si génne àdduna. qad ca dëgg-dëgg halakat faatoona fi madinati ci madinatul munawara daaril xaqi madinata mi nga xamante ni mooy kërug dëgg ga ndax fa la yonent bi nekk di nitu dëgg di yonentub dëgg yàlla jox ko diiney dëgg mu ñëw ci dëkk fas yéene faa doxal lislaam dëkk ba faf nekk dëkku dëgg moo tax mu ne daaril xaqi këru dëgg ga. kañ la génn àdduna bi aami 20 ci atum 20 ca gàddaay ga. waaw ndax mooy jigéen wala mooy soxna si nga xam ne
moo njëkk a dab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko njëkk a fekki ci soxna yi. kon yonent bi jiital na ñaari soxna soog a génn àdduna. bi mu génnee àdduna itam soxna si ko njëkk a fekki mooy Zeynabu bintu Jahsh mi. innal umra wér na ni ki dundam bi muy faatu fii jiyemi mu ngi ci 53 ans. bi muy génn àdduna mu ngi am 53 ans. salla jullee na ala naashiha ca jaatam ga alfaaruq Umar ibnu alxataab mi nga xam ne moo doon taqatle digganteeg neen, diggante dëgg ak neen. waaw Omar moom fu mu fekk dëgg mu ne mu ngi nii, fu mu fekk neen ne mu ngi nii. dégg nga awwalu man mooy njëlbeenug soxna sa nga xam ne qadat faatu na baada nabi yi ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy soxna si njëkk a faatu ci soxnaam yi. waaw ñu ngi ko denc nag fil madfanil harami, dégg nga ci dégg nga sëg yëdi ñu ormal te mooy Baqiya, foofu leen ko denc. waaw rawat solo na ahaditha ay xadis yaa an yu di fukki xadis rek la solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw thumma inna laha, Alaaji Malik nee na topp nee na aji sax la di ko ñeel faxran puukare. ban puukare la am? bi tazwiji rabbi, dégg nga ci sëyeleeg sama boroom, alxaafiri boroom ba di aji jéggale, al ithami bakkaar yàlla mi di aji jéggale bakkaar. kon moom puukareem mooy bu soxna ye masaana daje, waaw su ko defee sayyidatuna Xadija ne man kat la yonent bi takk ma dib jànq, yéen ci des ñëpp ay jeeg ngeen. Safiyatu ne man dégg nga Haaruna mooy sama maam. sayyidatuna Xafsa ne man kat la yonent bi fase, yàlla ne yonent bi fayli ko, tabarakallahu. kon yàllaay sama goro. waaw moom ci boppam moo wax ne nen ma fayli ndax woorkat laa, jaamukatu yàlla laa, damay naafila guddi. loolu la yàlla seede ci man. su soxna yi masaan di wax seenug mbaax, moom lii rek la daan wax, yéen ñépp seeni wayjur ñoo leen maye, waaye man dey yàlla ma maye ci kaw asamaan. moom la Alaaji Maalik wax ne inna laha thumma inna laha, topp aji saxla di ko ñeel faxran puukare, bi tazwiji rabbi ci dégg nga mayeeg sama boroom, dégg nga gim ko maye, alxaafiril ithami yàlla mi di aji jéggale ji bàkkaar. kon soxna si di Zeynabu bintu Jahsh, su fekkee dañuy topp dégg nga soxna si yaatal li nga xamante ni yàlla defal na ko, mu mel ni bu fekkee dañu bëgg a yaatal, tabarakallahu, da ngay gis ne soxna si histoire am dafa riche. xam naa ne waxtaane ko sax ci benn jataay du yomb, waaye ñu wax ci rek li nga xamante ni mën neen ko ci wax. jële leen ci Anas ibnu Malik radiyallahu taala anhu mu ne ma raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam awlama ala ahadin min nisaihi ma awlama ala Zeynab bint Jahsh, awlama alayha bi shaat. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ceetal na soxnaam siidi Zeynabu bintu Jahsh ceet gu mu masta ceetal. nee na benn soxna ci soxna yi xanaa suñu yaay Khadija. ceet yi gën a riche ci ñu yonent bi denc mooy bu suñu yaay Khadija ak bu suñu yaay Zeynabu bintu Jahsh. Anas ibnu Malik nee na yonent bi rey na ci gàtt bu duuf. nee na itam togg nañu yàpp wa boole koog mburu. nee na nit ña di lekk mu naan ma Anas génnal koo dajal ci mbedd mi woo ko mu ñëw lekk. nee na mbooloo yi di ñëw di lekk
di génn fa yakuluuna wa yaxrujuun nee na mu naan ma Anas génnal woo nit ñi nee na mujj gi ma ne ko yaa nabiyallahi ma ajidu ahadan aduuhu gisatuma kenn ku may woo ñépp lekk nañ ba suur yonent bi ne irfa'u taamakum kon nag teggi leen ndab yi li tax nag ceet googu yonent bi siiwal ko ngir ñépp xam ne kii mu takk maanaam doom ju mu yar ci kër gi te adopté ko woon moo doon sëy ak moom fase ko mu takk ko ngir am lu mu dindi loo xam ne loi moo tax kon nag bu dee ne loi bu ñuy voté assemblée keroog kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assemblée la woon boo xam ne loi bañ fa doon voté mooy doom joo adopté du doom jàmbur la du la donn doo ko donn boo fasee jabar mën na koo takk moom itam bu fasee jabar mën nga koo takk looloo tax yonent bi xumtoowu ko ndax bu doon keneen la ci suñ jamono bii suñu doyee di dana yegg ci def ko takku suuf waaye comme moom lañu yàlla royloo te lu mu def yoon la loolu tax mu fésal ko ba bu ëllëgee tabaarakallahu la yàlla waxoon rekk ne lii ma def loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du dara lu dul bu ëllëgee keneen bu ko defee du ca am gàcce moom la wax ne fa lamma qada zaydun minha wataran zawajnakaha likay laa yakuna ala almuminina xarajun fi azwaji adiyaihim ida qadaw minhunna watara wa kaana amrullahi mafuula moo tax yonent bi xikma bi tax mu togg ci ñam siiwal ceet gi loolu mooy xikma bi wax ne na nag ceetal sunna la rey ca gàtt sunna la ndax dindi tuuma moo tax takk suuf yi ngi ngeen di gis caaxaan la rek takk suuf nag dagan na bu fekkee ne charte ya daje na ndax sa soxna dana yëg wala du yëg kooku yow la engagé waaye daal bëgg na sell mooy takk goo xam ne ñëpp yëg nañ ko say doom yëg nañ ko sa soxna yëg na ko say goro yëg nañ ko ñëpp yëg nañu ko waaye takk di ko nëbb sa soxna doonte ya war a daje yëpp daje na waaye sa soxna xamul say mbokki soxna xamuñu loolu ak doye di la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ceetal ceet gu jéggi dayoo bi ñëpp lekkee bu suur ñu yëkkati ndab ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bëgg a wéet ak soxnaam am mbooloo mu fa toog di waxtaan baqiya 3 nafarin yataxaddasuuna fi lbeyt yonent bi ci kersaam mënu leen a wax jóg leen mu génn dem ci néeg sayyidatuna Aïcha daa di koy nuyu ne ko assalaamu aleykum ahlal beyt wa rahmatullahi jàmm yal na nekk ci yéen soxna yonent bi ak yërmande yàlla su yaay Aïcha ne ko wa aleyka salaam wa rahmatullah kayfa wajadta ahlak sayna Aïcha ne ko delloo ko nuyoo ne ko waaw naka soxna sa maanaam naka sa séet bi baarakallahu lak yal na la yàlla barkeelal sa sëy bi kon soxna yi daan nañu fiir naam waaye daan nañ ko def nag ci yar ak teggin xam ne wax dëgg yàlla nit mën naa fiir waaye nag mu def ko ci ngor def ko ci yar ak teggin def ko ci sago tabaarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge ci néegu suñu yaay Aïcha di wër néegu soxna yi néeg bu mu dem nuyu leen ne leen assalaamu aleykum ahlal beyti wa rahmatullah ñu daal di koy fay na suñu yaay Aïcha fay woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yonent bi dajalee néegi soxna yépp ñoom ñëpp ñu laaj ko ne ko naka sa séet bi
daal di koy ñaanal barke. ci la yonent bi dellu si fekk ñetti mbooloo yooyu ñoo nga fa toog di waxtaan rek, amuñu xelu génn. xam nga nit ñi def ci am ñoo xam ne dañoo xaw a baadoo la tuuti, dañuy ñëw ci sa kër duñu xam ndax tabarakallahu am nga soxla pour génn wala am nga soxla pour def leneen, dañuy ñëw rek toog ne faraax nag daal di jël seeni temps. waaw comme lekk neen ba pare waroon a tàggoo rek ñibbi, waaye ñu toog fa di waxtaan rek. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nekkoon na shadid al xayaa, ku bari woon kersa. soxla na néeg bi, soxla na wéet ak soxnaam, bi su céet la, wante ñoom ñu nga toog di waxtaan rek. noonu mu dellu si ci néegu suñu yaay Aïcha tabarakallahu. bi mu tegee tànkam ci buntu bi, yàlla dogal Jibril ne cëpp daal di wàccee aaya bi. aaya bi mu wàccee nag moo waral jigéen di muuru. waaw moo waral jigéen ñi di muuru, mooy ayatal xijaab. yàlla daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag waxal jullit ñi nanu am yar ak teggin, bu ñu ñëwati mukk sa kër di ko occupé, def ko grand place bu ñuy waxtaane. su fekkee lekk leen fi indi nanu xaar ba ñam bi sotti ñu soog a ñëw. bu dee ne 1 heure pure la ñuy añ, nanu bàyyi ba julli ci jàkk ji ba génn ba 1 heure jot, ba ñu leer ne añ bi pare na, suñ leen wooyee ñu ñëw. waaye ñëw rek jël kër gi def ko grand place jaaduwul. xam naa ne sax yow am nga kersa pour wax leen ko, waaye man yàlla aw ma kersa pour wax leen ko. tabarakallahu. te itam na nga leen wax ne bis ni ki tey sa soxna yi ñuy toog di waxtaan ak ñoom wala ñuy lekkandoog ñoom, wala ku cay laaj kuddu wala fourchette wala ab bool wala kopp, wala ku ciy defarloo ataaya, na ko def ci gannaaw rido wala ci gannaaw bunt, wante bu mu jàkkaarloog soxna si di ko ko laaj. bi maana ku soxla dara ci suñu yaay Aïcha wala ci suñu yaay Umu Salama, tabarakallahu, na yónnee xale, waaye bu mu demal boppam. waaw yónneel xale ne ko demal nga ne soxna si na ma abal kudd wala na ma abal bool, waaye ne saraax ci biir néeg bi ne ana soxna Aïcha wala ana soxna Umu Salama, mu ne la maa ngi nii, nga ne ko nangam laa soxla, bu mu amati ku cay laaj ne yónnee, wala mu taxaw ca gannaaw miir ba ñu jël ko. wante barabu jigéen ñi moom nanu ko sori, buñ fa demati. mu mel ni kon Seydina Umar ibnul Xataab ku fegu la woon te fiir, xelam daan na nekk ci lu bari. mu naan yal na yàlla wax ci lii xew ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax saxaaba yi ñëw ci kër gi di lekkandoog ay soxnaam ba léeg-léeg sax seeni loxo di mbëkkante ci ndab li, loolu daal man rafetlu ma ko, man Seydina Umar. tabarakallahu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam di ko rafet njort. daanaka la sëñ Babacar si waxoon rek bañ ne ko yow sëñ Babacar lu la nit wax nga gëm ko, mu ne dama foog ne ab jullit du fen. loola tax lu ma wax ni lu ma waay wax rek ma gëm ko, ndax jàpp naa ne nit ki wax dëgg yàlla war na ëppale boppam di fen. yonent bi itam jàpp na ne lu mu dul xalaat ci soxna jàmbur kenn du ko xalaat ci soxnaam. ek nag li muy baax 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 am na ñoo xamante ni bu ñu duggee ci kër gi léeg-léeg seen xel tabarakallahu dafay daw ci soxna yi, ndax seen rafetaay ak seen jongamaak seen civilisé ak ni ñu sete, tabarakallahu, rawatina suñu yaay Aïcha. moo tax am na benn saxaabi buñ doon wax Talxatu bnu Ubaydillah. ñaari Talxata nag moo am, Talxatu bnu Ubaydillah mi nga xam ne
xare Uhud bi ñuy rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo rey song ko moo jëloon yaramam dëpp ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fuñ nar a jam yonent bi rek mu teg fa yaramam. kooku nga xam ne moo sauvé yonent bi ci xare Uhud. Talha boobu boo demee ci chia yi moom la ñuy wax ne moom dafa amoon relation ak suñu yaay Aïcha wal iyaazu billah. loolu wax ju bon la, ñoom chia yi ñoo ko créé. Talhatu bnu Ubaydillah mi bokkul ak Talhatu bnu Ubaydillah mi nga xam ne moo ñëw ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xelam nekk ci suñu yaay Aïcha. mu ne yonent bi de bu génnoon àdduna kenn du ma jiitu ci Aïcha, maa koy njëkk a donn def ko sama soxna. ba mu waxee loolu ci xelam ci la aaya bi daal di wàcc ne yonent bi day saa bu génnee àdduna na ngeen xam ne ay soxnaam seeni yaay lanu te kenn du takk sa yaay, kenn du donn sa yaay. kon nag bis ni ki tey bu génnee àdduna daganul ngeen di donn ay soxnaam. moo tax xol yàlla ko bind. nit ki lu mu baax baax su bëggee mu mucc ci njaaloo da ngay fexe ba li yàlla wax rek laa taqrabu, bu leen jege. bu jege gi amee rek tabarakallahu njaaloo daal di yomb. tubaab nag loolu la xam. moo tax li tax ñu yombal njaalu ci suñu société mooy xale bi bu dee jàng école la ñuy njëkk a def mooy fexe ba table banc yi ñu bokk di toog dañuy boole góor ak jigéen pour tàmmal leen ko. éducation physique noonu, tabarakallahu oto yi noonu. su ko defee nag nokki góor ak jigéen dafa war a sori yoo, bu jege yoo rek njaaloo yomb. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag comme mooy royuwaay bi, yàlla daal di yoonal lii ci biir këram. mooy kër gi ku fi dugg bu mu gis jigéen, bu mu jege jigéen, bu mu jëflanteeg jigéen. bu koy laaj sax na yónnee wala mu taxaw ca gannaaw miir ba wala ca gannaaw buntu ba ñu jox ko, waaye bu mu dugg ci néeg mukk. léegi nag këru kilifa yi li tax lu bari lëj fa mooy kaaraange gi yàlla defoon ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la bi umumi lafdi la bi xusuusi sabab. bi ko yàlla dee wax mu ngi sóoraale ëllëg ñuy ñëw dooni kilifa nekk boroomi xam-xam, nit ñi di leen wërsi ñu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñooñu itam la xew kër yonent bi loola war a xew ci seen kër. te mag ñi itam noonu leen doon doxale. waaw daan nga dugg ci këru mag ñi ba génn doo gis jigéen. waaye léegi nag li fi mag ñi tegoon yépp dindi nanu ko. moo tax Talhatu bnu Ubaydillah mi moo waxoon loolu. borom bi subhanahu wa taala tabarakallahu daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta annabii illa an yudana lakum ila taamin gayra nadirina ineehu walakin ida ducitum fadxulu fa ida tacimtum fantashiru wala mustanisina li xadithin inna dalikum kaana yuudi annabia fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaq wa ida saaltumuhunna mataacan fasaluhunna min warai xijabin zalikum atharu li qulubikum wa li qulubihinna. ndax wa ma kaana lakum an tuuzuu rasula allahi wala an tankixuu azwaajahu min bacdihi abada inna dalikum kaana cinda allahi cazima. in tubduu shay'an aw tuxfuuhu fa inna allaha kaana bi kulli shay'in calima. aaya bangoog yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla laa tadxulu buyuta nabii bu leen dugg mukk ngalawaay nee na ci néegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kër gi ay néeg la woon. waaw ila an yuzana lakum ila taamin lu dul ñu woo leen ci ñam woo xam ne gayra nadirina ineehu nekku leen woon di way xaar ak ñoram. waaw ineehu yaani nudjahu. waaw bu leen ñëw daal
dégg nga di sibooru li ñuy tuddee atataful mooy sibooru. waaw mooy sibooru bokkut ak ataayush. waaw ataayush mooy nekk ak nit ki ci anam bu rafet, dundin bu rafet. atataful nag mooy di sibooru nit ki, sa intérêt rek moo la bàyyi ci moom. waaw moom la ñuy tuddee at tufayli. bu leen nekk di way xaaraan nga xam ne da ngeen di ñëw toog rek tooginu baadoo la. déedéet, da ngeen bàyyi ba ñam wi ñor ñu woo leen. waaw su ngeen lekkee ba pare bu leen fa nekk nag naan da ngeen di waxtaan. déedéet, bu leen wettali koo waxtaan, jóg leen ngeen dem. waaw ida taima ntashar ca maqamatul hariri. walakin li fi nekk ida duitum bu fekkee wooyeef na leen, nee nga ci ñam ne leen ñor na ñëw leen, fa duxulu na ngeen ñëw dugg si. fa ida taimtum su ngeen lekkee ba noppi fantashiru, dégg nga na ngeen tasaaroo nag, kellu ku ne dellu ci say aajo ak say soxla. wala mustanisiina li hadisin, bu leen fay nekk nag di wéttali ko waxtaan, bu leen fa lal waxtaan mukk. inna dhalikum, ndax loolu ngeen di def toog fa di waxtaan, kaana yudi nabi, mën na lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa yastaxyi, muy am kersa minkum ci yéen, du leen ko mën a wax. wallahu te yàlla la yastaxyi, moom du kersa wu mukk min alxaqi, ci wax leen dëgg. kon nag bu leen teel a ñëw te ñam wi sottiwul, da ngeen bàyyi ba ñam wi sotti buñ leen wooyee ngeen ñëw. su ngeen ñëwee itam, su ngeen lekkee ba noppi bu leen fa toog di waxtaan. su yonent bi amee kersa pour wax leen ko, man awma ko man yàlla de. te itam nag lu ngeen soxla ci kër gi, muy kuddu, muy lu mën ci doon, ngeen soxla ko ci soxna yi, na ngeen ko laaj min warai hijab. wa iza sa'altumuhunna, bu fekkee yéen a ngi laaj soxna yi mataan, dégg nga jumtukaay, moo xam kuddu la wala bool, tabarakallahu, dégg nga wala pot bu ngeen naanee, fasaluhunna, na ngeen ko laaj soxna yi min warai hijabin, nee na ci gannaaw, nee na muuraay goo xam ne du ngeen gis soxna si. waaw dégg baatam sax jaru ko, mooy yónneel xale rek, wala nga seet ci kër gi koo xam ne koj armal la ci ñoom, nga ne ko demal nga ne soxna si na ma jox nangam. dalikum, lii ma leen wax, atharu li qulubikum, moo gën a laab ci seeni xol, ba du ngeen ci am merum yàlla. wa qulubihinna, ak seeni xol ba ñoom itam duñ ci am merum yàlla. waaw ndax wa ma kaana lakum an tuuzu rasulallahi, yàllul ci yéen ngeen di lor yonent yàlla bi, wala an tankixu azwajahu, waxuma sax ngeen di xalaat di takk ay soxnaam min baadihi, ca gannaawam. tontu na waaja abadan faw, te mooy talhatu bnu ubaydillah. ndax inna dhalikum, xam leen ni loolu xalaat di takk, dégg nga ku yonent bi doon denc ca gannaawam, dégg nga kaana nekk na aziman di bàkkaar bu rëy inda allahi ci yàlla. lay yàlla du ko tollore mukk. in tubdu shay'an, lu ngeen mën a feeñal ci seeni yéeneeg seeni jëf, aw tuxfuuhu, wala ngeen nëbb ko, fa inna allaha, wér na ni ki yàlla, kaana nekk na aliman di aji xam bi kulli shay'in ci lépp, dara réeru ko. kon nag ate baa ngoog, bis ni ki tey bu kenn toogati di tabarakallahu lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xaaraan rek toog fa di lal waxtaan bu mamati. tabarakallahu, kon suñu yaay Aïcha ngoog, moom itam mu ngi seede yu rafet ci soxna si di Zeynabu bintu Jahsh. Zeynab bintu Jahsh, suñu yaay Aïcha nee na moom dong moo daan wujjanteeg man ci digganteem ak yonent bi, ndax ni mu ko jegee ci mbokk. waaw xam nga moom yaayam moo di Umayma mii nag ahlu siyar dañu wute ci ne ndax dugg na ci lislaam tuub wala déet. am ñu ne dugg na ci lislaam, am ñu ne déedéet, dund na ba dee duggul ci lislaam. tabarakallahu, moom Umayma mi Abdul Muttalib moo ko jur. Abdul Muttalib Hashim a ko jur, kon Hashimi yi la,
hashimiya la qurashiya la mu ngoog moo tax mu jege woon yonent bi lool ci mbokk ba suñu yaay Aïcha nee na daan na wujjanteeg man ci wàllu googu waaw di ma wan ne moo ma gën a jege yonent bi ci mbokk nee na itam dafa niroo woon ak man ci taar nee na rafetaay bi nekk ci man moo nekk ci moom nee na itam daan na wujjanteeg man ci daraja ndax ni ma yonent bi fonke woon noonu la ko fonke bis suñu dégg nga Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu dafa ànd ak yonent bi ñëw ci kër gi fekk soxna si mu ngi julli moom Zeynab bintu Jahsh tabarakallahu bi mu jullee ba pare toog di ñaan yonent bi ne Umar innaha la awwaaha benn waay dégg ko ci saxaaba yi ne yonent bi lan moo di awwaaha lan moo di baatu awwaa yonent bi ne alxaashiu almutadarri anaam ku ragal yàlla la kuy toroxlu la ci julleem kuy teewlu la ci julleem maanaam daawul patam-patami julleem comme ni ko gaa yi di defee gaaw ci sujjóot yi gaaw ci ruko yi waaw maanaam julli ko rek naa ko def te jóge fi déedéet bu daan julli dafay jël taam waaw sujjóot yi di mat ruko yi di mat borom bi wax na ci alquran ne wa inna ibrahima la xalimun awwaahun munib baatu awwaah boobu nga xam ne moom la yàlla bakkee suñu maam ibrahim moom la yonent bi seede ci soxnaam si di Zeynabu bintu Jahsh suñu yaay Ummu Salamata seede na ci moom ne kaanat saalihatan sawaama dégg nga nee na jigéen ju yiw la woon jigéen ju mënoon a woor te itam ku amoon métier la daan na sëbëj ay der dégg nga di ko jaay lu mu ci am ci xaalis daf ko daan def ay sarax di ko jox miskin yi nee na itam ku yonent bi bëggoon la waaw bu masaana wàcc daan na dugg ci néeg yi waaye bu masaana dugg ci néeg Zeynabu bint Jahsh daan na fa yàgg ndax rek cofeel gu mu am ci moom gis nga soxna yu baax yi ni ñuy seedante ci suñu biir ñoom ñëpp ay wujju lañu waaye ku ne yaa ngi wax ci sa nawle lu baax su yaay Aïcha nee na bi ma amee problème ci xadisul ifk nga xam ne ñiy wax lu bon ci man ñu ngi koy wax di ma tuumaal mu di problème bu rëy di natt bu tegu ci sama kaw ku ne yonent bi laaj na la loo xam ci Aïcha ndax lii ko dal dëgg la wala du dëgg surtout ñi ma jege woon nee na ba mu agsee ci Zeynab bintu Jahsh ne ko maada alimti aw ra'ayti loo xam ci mbiru soxna si liñ koy tuumaal ndax dëgg la wala déet loo gis noo gisee comportement am ci kër gi dafa tontu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sang bi man day dama yar samay nopp yar sama bët wallahi ma alimtu illa xayran kii day lu baax rek laa xam ci moom musuma dégg ci moom safaan musuma gis ci moom safaan lu baax rek laa xam ci moom ay wujju leen ñu ngi ci kër gi waaye musuma gis lu ma koy sikke wa ma raaytu imraatan qattu xayran fi diini min Zeynab sayyidatuna Aïcha nee na musuma gis jigéen ju baaxee amee diine ni Zeynab bintu Jahsh wa atqa lillahi musuma gis jigéen ju ragale yàlla ni moom wa asdaqu xadisan musuma gis jigéen ju ñemee dëgg ni moom wa awsal lirrahimi musuma gis jigéen ju mën a jokkee ak mbokk ni moom wa azam sadaqatan musuma gis jigéen ju mën a saraxee ni moom nee na yii daal comme ci rawanteer rek raw la moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne su ma fi jógee ki may njëkk a fekk si mooy ki gën a gudd loxo ci yéen asra'ukunna lixaaqan bi atwalukunna yadan nee na ñun soxna yi nag bokkoon na ci suñu déggoo donte ay wujj lañu léeg-léeg dañuy daje ci néeg kenn di waxtaan buñ dee waxtaan ba jikki ñu ne waaw yonent bi de nee na ki gën a gudd loxo ci yéen moo may njëkk a fekk si bi maanaam moo may njëkk a dab mooy njëkk a dee ci yéen ñuy tàllal seeni loxo nag di seet kan moo gën a gudd loxo tabarakallahu wante
Sawdatu moom am njool la woon tabarakallahu, jigéen ju jongama la woon te njool, moo tax mu mage sax ba pare dese taar. Yonent bi jël ko ci 80 ans tabarakallahu. Wante ñoom dañu foogoon ne ki gën a gudd loxo mooy njëkk a dee ci ñoom fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndeke yonent bi daf leen cax. waaw ki gën a gudd loxo lam ci jublu mooy ki gën a tabe ci yéen, dàq cee joxe. te Zeynabu bintu Jahsh moo ci gënoon a tabe, dàq caa joxe tabarakallahu. moo tax innama araada tuulal yadi bi sadaqa, li mu namm ci loxo bu gudd mooy sarax yi mu daan def, li mu daan saraxe tabarakallahu. kenn daawul saraxe nu toll noonu. moo tax ñoom wujj yi bu ñu masaana daje ci néeg noonu leen doon def. waaw wante bi nga xamante ni soxna si génn na àdduna, moom Zeynabu bintu Jahsh, bi mu génnee àdduna tabarakallahu, ñu ne waaw moom de génn na àdduna tabarakallahu, te moom dafa gàtt, kon moo gënoon a gàtt loxo ci ñun tabarakallahu. fa leen nag xamee ne ndeke tabarakallahu la ca yonent bi jublu daal mooy moo ci dàqoon a joxe, moo ci gënoon a tabe, moo ci dàqoon a saraxe, moo gënoon a gaaw ci dimbali borom aajo. loolu la ñu jublu ci asra'ukunna lixaaqan bi, loolu la jublu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci asra'ukum lixaaqan bi atwalukum yadan. waaw moo tax tabarakallahu, moo tax kon mu njëkk a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci soxna yi gannaaw fukki at rek bi yonent bi génnee àdduna ci la génn àdduna tabarakallahu. kon kooku moo di Zeynabu bintu Jahsh tabarakallahu. mu mel ni nag sëyam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam coow li bari na ci. waaw daanaka mustashriqun yi nga xamante ni ñaare dañuy faral di analyser te noonu lislaam rek a leen tax a jóg, bunt bi danañ ci jaar bëgg a taqal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne dafa nangu jabaru dégg nga doomam. ku ko dégg nag na nga xam ne doom ji du doomu geñoom, jaam la rek buñ ko mayoon moom yonent bi mu baax daal di koy goreel, adopté ko nag def ko tawu këram. moo tax bi nga xamante ni yàlla dogal na yàlla may ko soxna si ne jabaram la, ka nga xamante ni moom la yebal pour mu dem wax xabaar bi soxna si mooy xale bii nga xam ne moo doon sëy ak soxna si di Zayd ibnu Haarisa. mu ne ko demal nga wax ko ne ko yàlla may na ma ko. moo tax mu wax moom Zayd na fa dahabtu ilayha fa jacaltu dahri ila baab, dégg nga ilal baab. waaw lu tax amul benn sikk wala amul benn xol buy ñurumi wala amul dara loo xamante ni rek maanaam jàpp na ko ci xolam li sidqi mahabbatihi lin nabii sallallahu alayhi wa sallam, ngir taruk cofeelam ak dëgguk cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nga fii ngay gis xale yi di wax ci wàllu politique rek, ndeysaan, waxuma sax ci wàllu diine waaye ci wàllu politique rek, bëgg gi ñu bëgg Sonko. da ngay dégg ñu naan Sonko su ma laajoon sama jabar sax ma jox ko. kon nag bu fekkee ci wàllu football wala ci wàllu làmb wala ci làmbu tabarakallahu musique, waaw da nga bëgg Wally Seck wala nga bëgg Modou Lo wala nga bëgg Balla Gaye wala nga bëgg Ronaldo ba ne kii sax su ma laajoon sama jabar ma jox ko rawatina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon nag na ngeen xam ne cofeel gu ngeen mën a am ci ñooñu nga xamante ni am po rek moo leen dajale, na ngeen xam ne cofeel gu ko raw la saxaaba yi am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax ki gën a sérieux, gën a baax, gën a dëggu, gën a rafet jikko, du fen, du wor, amul dara lu ñaaw mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te ñun dañu ko nettali rek ñu gëm ko, ñoom nag dañ ko dund ak moom.
moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn gêne ci yebal ki nga xam ne tabarakallahu moo doon sëy ak soxna si ne ko demal nga wax ko ne ko yàlla may na ma ko. mu dem ba pare moom nettali ko moom ci boppam moo nettali ne fa dahabtu ilayha fa jaaltu dahri ila al baab ma wan buntu ba gannaaw ngir am kersa ngir am xorma ci koo xam ne maa doon sëy ak moom naam waaye tey day sama kilifa la ndax sama ndey la. moo tax may gi ko yàlla may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca juróom-ñaareelu asamaan moo tax mu daan wax ne yàllaay sama goro daan ko puukare woo di wax ne zawwajakunna ahlukunna wa zawwajani allahu min fawqi 7 samawat tabarakallahu. kon loolu moo di cëram. yonent bi nag tuuma masuta dañ di ko topp ci soxna yi ndax Salman ar-Rushdi téere boobu mu bind lam ci gën a wax yonent bi dugg ko ci biir këram wax ko ay kàddu yu ñaaw ne yonent bi ak bëgg jigéen rek moo taxoon mu daan dajale ay soxna. loolu ay fen la. lam yatazawwaj raghbatan bishahwa. waaw lam yatazawwaj raghbatan bishahwa. waaw tazawwaja li asbaabin sharciyatin wa siyaasiyatin wa ijtimaaciyatin wa insaaniya. loolu rek moo taxoon mu takk soxna yu bari yi. kon nag tabarakallahu mbokk yi kooku moo di suñu yaay Zeynabu bintu Jahsh te turam nekkoon Barrat. Alhaaj Maalik wax ne wa barratun bintu Jahshin Zeynaban duciyat lada nabiyi imaami al asxiya alhudumi min bacdi ma qad qada zaydun biha wataran ixtaazaha suurata alaxzaabi faltazimi hilaala di qacdatin fi caami 4 على الصحيح لها بجل من الأمم وفي مدينة دار الحق قد هلكت بعام 20 إن العمر في جيم صلى على نعشها الفاروق أول من بعد النبي قضت في المدفن الحرم روت أحاديث ياء ثم إن لها فخرا بتزويج رب الغافر الإثم عام دنگا léegi nag bu ñu yàlla mayee ñu dellu siwaat ci mbaaxam tabarakallahu yeggale bind bi ñu ngi war a jël soxna su tedd si moom itam mu ngi tuddoon Barra yonent bi tuddee ko Juwayriya. kon nag yonent bi ku mas a jël rek nga tudd Barra mu changé sa tur. nee na daal Barra daal nee na moo di ak mbaax te nag ëpp na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu laaj ana yonent bi ñu ne jóge na ci soxnaam suñuy wax Barra ba dafa mel ni kon dafa jóge ci mbaax. waaw ak mbaax nag kenn du ci jóge danga ciy dëkk. moom la waykat ba wax ne xëy baax yomb na waaye dëkk ca moo jafe. waaw yonent bi nag dafa dëkk ci mbaax looloo tax bëggul sax dégg nga soxnaam tudd ak mbaax ba nga xamante ni dañ naan tey fan la aye ak fu mu jóge ñu ne mu ngi aye ca Aïcha waaye mu ngi jóge ci Barra. nee na loolu daal wax la boo xam ne neexul ci nopp neexul ci xel neexul ci xol bu gëm yàlla. léegi bu ñu ñëwee ci soxna si ci bind bi nga xam ne moo ci topp mu di aamal Muraysi'i qad xiizat juwayriyatun ay aama 50 lada dil juudi wal karami. moom la ñu war a jëlaat incha allah. ñu ngi leen di gërëm di leen sant. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.